gis naa appel yi kat waaye xam nga li xew place bi ak xat-xat yi wàccaayu tabaski bi sànq laa yëg sama téléphone gis say appel ma lay woo yow tamit pare jotuma la. ah man xam naa ne man moom wuyuwul rek xam naa ni dangaa occupé loolu kese la. c'est ça loolu la rek. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm moom. moom laa la de. waaw fekk journée. sant rek. tàng nga xanaa. tàng rek. waaw xam naa nag après li ma lay woo yi teg loo xam naa di nga jaaxle mais nag du dara lu wàccaay tabaski bi xam nga yegg si na ba pare. waaw 10 jours moo ci des. waaw kon jeex na. léegi nag la ma la joxoon. xam nga li may wax loolu laa bëgg. nga lijjantil ma ko. xam nga damaa yor xale bu ne ci kër gi. man tamit dama war a xotti te tisi yi xale jigéen yaa ngi koy njëkkante yi. te tege rek xam naa ne bu yàggee tuuti lee mu xat. damaa bëgg a ñëw lu kese la mais nag teguma la benn coono affaire yooyu daal. je sais xam naa li nga koy def man xam naa bu baax xam naa ne li ngay wax ni waxoo ko ngir fayaku ma. man je te connais xam naa la bu baax yaa may dégg jigéen nga tabaski baa ngi ñëw tolloon naa ci ay moment yu metti nga génne ma ci mu jaral la nga tegg sa natt amoon nga soxla boo neex def ko ci mais man nga ko jox kon nag du ma ñëw ba instant bi nii ñu toll nii ak tabaski bi nu mettee ma lay seetaan muñal ma rek fii ki fan yi néew ma rek la xaalis bi. waaw baax na comme que loolu nga wax ma ne maa ngi yaakaaroon sax sa awa bu ca kër gi moom moo la tañ. non si kooku. pression yi may tegal ci tabaski bi nii. mosuma ko dund sama àdduna. mosul am man ci yow laa amee jàmm. ay fan a ngi nii réew. ba dee sama xarit oui ma t'inquiète même pas incha allah dinaa la ko gérer. mais nag aw ma tooga damaa sàcc ñëw nii sax fee dafa xat. léegi yow fan nga jëm. yow doo xaar mu ràcc ba mu neexee tamit. dama koo tal. jus bu sedd bi laa lay bëgg a defal ak li may dund guddintoon ni pression bi may toll. talu ma ko bàyyi ma rek ma dellu. léegi da ngay dem ni Papa. dinaa la wàcc kanam. waaw d'accord dinañ déggante kon. incha allah ok. aywa café tàng na saf na jàpp. salaamaaleykum. aywa café. café gaa ngi. ku ko laajte woon café gaa ngi tàng na saf na suukar. aywa café. café waaye café mu baax café. ah waaw maa ngi jàpp de loolu di delloo sax. sant naa waaw yéen a ngi am jàmm. yaa ngi naan café gi neex na de. ah waaw café de moom doon. moom macha allah moom. ah kon baax na. moom daanaka boo ci dooree kaas. moom bu soobee yàlla. da ngay am dara. moom ci jàmm rek ngay ne. ah kon jeex na. góor bàyyi nañ ci jàmm rek. ci jàmm bu baax a baax a baax. doom man day wax dëgg fa yàlla naw naa la de. am murit nii lay solo. waaw loolu de am na nga nit da ngay col bu baax. dëgg la dëgg la. waaye ndawi léegi lu ne la ñuy sol. ay piiw ak ay suppin soog man daal lu ne laa gis ñu koy sol. ah daa mel ni ñu day yaama soxti weccat day doy booy laa yoru. mais sëñ bi. ah waaw. xanaa da nga fàtte suukar café gi. café gi amul suukar. waaye yow ñamal. ah war na ko kay bu ko yàbbi. wallaay wax nga dëgg de. yow am na ñoo jaay ci yoon. wax nga lii kay seetlu ma ko déedéet man maa ngi doog a soqeeku am na yoo xamante ne rafetul. wallaay wàccaay tabaski gi rek doom gàtt rek ngay dëgmal. waaw mais tamit gàtt gi nga war a jënd dafa war a lew. waaw alal ji nga war a jënd gàtt gi tamit dafa war a lew. wallaay dëgg la. dëgg wala wax nga dëgg. kon kay jaay lu baax wax nga dëgg loo wax noonu la. ni ñu koy tuut jënd ba pare day di xàcc wax dëgg fa yàlla moom loolu man daaw ma ko def. xanaa day fekk nga jënd lu baax. lii kay bonut doom bonut de da di kay daa bi ci nga ko buuree nga yàbbi ko. sama ñaar fukki waay. waaw leen jaay lu baax. déet nag bu ci waxante yooyu yëpp de. sëñ bi maa ne ngay jaay lu baax. yooyu yëpp bu ko ci waxante laa la wax. dara ba jox ma sama. waaw dëggal li ma la wax rek sama 100 francs laa wax. sama bus gi nga dagg nag. ma sama jàmm nga am sama bus gi. yow ku réew nga kat. sama réew na ngay tudd. sama réew na ngay tudd daal dindi sa loxo sama réew na ngay tudd. booy gis nga dindi sa loxo bi da ngay alku de. mag yaa ngi xaru de. mag dee su ko poñe de. sama jàmm waaw. réew ba bëgg a dee. nii rek ngeen di def di tooñ seen moroomu bàyyi ba dee ci àll. yow li ngeen jaay dara baax doo am lu baax moom.
appel yi kat waaye xam nga ni xew place bi ak xat-xat yi si wàccaayu tabaski bi sànq laa yëg sama téléphone bi say appel ma lay woo nga tamit pare jotuma la